jaayee jaam. waa tugal këppatal nañu doomi Afrique yi di leen jënd ngir seen tool ya nekk ca Amérique looloo tax Afrique xëy tumuranke ay liggéeykat. yii bokk nañu ci barab yi gën a siiw ci réew mi Bel-Air ak Mbel ma ca Madeleine ci Ndakaaru jeexit ya ca déegub Tamasaas ci Thiès ak àllum Niokolo-Koba ci penku Sénégal yii rek doy nañu firnde ci démbi réew mi. ay xeet yu wuute ñoo dëkkoon Sénégal nguur moo fi doon dox mbay ak sàmm ak rëbb ak njaay ñoo fi xewoon ñi ëppoon ci waa réew mi ñu ngi nekkoon ay jullit amoon na it ay nasaraan ak i jaamukati xërëm waaye lislaam mësuta dañ di gën a tasaaroo. dikkug lislaam ci réew mi nee nañu lislaam tàbbi na Sénégal ci diggante juróom-ñett ak juróom-ñeenteelu xarnu waaye muraabitoon yi ñoo tasaare lislaam ci réewum Tekruur looloo ngi xewoon ci fukkeelu xarnu ak benn. booba la waa réew ma daldi jëflante ak lislaam ña jiite woon ñooy sëriñ Abdoulaye Bun Yaasin ak kilifa diine gu ñuy wax Abu Bakar ak yeneeni jàmbaar ak i jaaykat. waa Portugal yi sos nañu ay jaayukaay ci Sénégal bokk na ca Gorée ak Tëngéej waaye yeneeni nooteel yu jóge tugal ñoo leen fi dàqe. waa France ñoo sos bu Ndar ci atum junni ak juróom benn téeméer rek juróom fukk ak juróom-ñeent ak ja yi nekk ca dexu Ndar booba waa tugal yi ñu ngi jaayee barce ci diggante cëfka ak i jaam ak ngerte yi am ci Afrique. waa Afrique dañu daan jaay ñi ñu jàppee ci xare yi ñu ñuy jaayee jaam. waa tugal këppatal nañu doomi Afrique yi di leen jënd ngir seen tool ya nekk ca Amérique looloo tax Afrique xëy tumuranke ay liggéeykat. nguurug Jolof mu ngi woon ci digg Sénégal yilifoon na ay tund yu bari yoo xam ne ay giiri wolof ñoo ko dëkke woon ñu ngi daa dunde mbay. buur ba nekkoon na ko am doole loxoom jotoon na gannaawam waaye nguur ga mujj na daanu ba dend yi rëcc ci ay yoxoom daldi moom seen bopp. waalo mi ngi woon diggante dexu Ndar ak géej gi ci sowu jant Podor féete ko penku nekkoon na nguur gu am doole seen buur ñu ko daan dàkkantale Barak waaye gànnaar mosuta dañ di leen song ba looloo tax nguur ga mujj ñàkk doole. bokk na it ci li taxoon nguur ga ñàkk doole mooy xëccoo yewoon ci diggante néegu buur ya ba tax ndawal tubaab bii di Faidherbe jaar ca aakimoo nguur ga ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn. Siin Saalum mu nga dale ca géej ga ca bëj siin ba yegg njaareem ña fa cosaanoo ay séeréer lañu yu jóge woon ca tàkkal dex ga ca bëj gànnaar. gelewaar yi ñoo fa sos nguuru donnante ci wàllu ndey ci njiital Mansa Waali Jonn Maane. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princesse nag di ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt. Saalum mu ngi nekk diggante réewum Gàmbi ci bëj siin ak siin ci bëj gànnaar. giiri séeréer si ak giir Mandeng ak pël yi ñoo fa cosaanoo. ñoom seen buur dañu ko daan tànn benn sëriñu tukkulóor bu mag yilifoon na réew ma. ci gannaaw loolu ku ñuy wax Mengaan Nduur nangu woon na réew ma daldi fay samp nguur gu bees. nguur googu yeggoon na ba Gàmbi. Casamance mu ngi nekk ci bëj siinu Sénégal bokk na ci ña fa dëkkoon xeeti joolaa ak i manjaag ay mandeng ay balant ak i pël. li ëppoon ca giir ya moo doon joolaa ya ñoom ñu nga woon ca xeeru géej ga ñoom sax sosoon nañu ci seen biir genn nguur mësuñoo dañ di xëccoo ci mandeng yi. ñoom mandeng yi mësuñoo dañ di jàmmaarloo ak tubaab bi fal na ko ñuy wax Pinet-Laprade ngir mu yëlif Sénégal ci Waalo ak Fuuta Tooro ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñeent. lii itteem moo doonoon mokkal réew mi. bokk na ci ñi taxawoon xare ak moom lingeer bi ñuy wax Njëmbat Mbooj ak sëriñ bii ñuy woowe Alxaaji Sayxu Umar Taal waaye tubaab bi mujj na noot Fuuta Tooro ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk. Faidherbe daj na lu mu dul wax kenn ci jàmmaarloo ngir jot Kajoor. jaaraama Lat Joor Jóob mi may boppam Kajoor. taxaw na ci kanamu tubaab bi ca ngol-ngol ak ca ngigis door a fekk sëriñ Maba Jaxu kilifa diine gu mag. gannaaw ba la songoo ak tubaab bi ca Deqale
ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani octobre ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn fa la faatoo te ñàkkul manooreem. lislaam taxaw na ngir dooleel nit ñi ci seen jàmmaarloo waa Saalum ak waa Gàmbi ñoo taal ferñeent bu njëkk bi. looloo ngi amee ci loxob kilifa diine gu mag bu ñuy wax Maba Jaxu Ba ci diggante atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ba juróom-benn fukk ak juróom-ñaar. moom amoon na lël wala armée bu rëy bu mat ñaar fukki junni góor. ca booba la Kajoor ak Waalo ak Jolof yëgoo ngir teggi nooteel ci réew mi. mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt. surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indi loon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na. benn produit boo xam ne internet yi yàgg nañu koo laaj ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle ñi nga xam dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom. donc seen société Boga Bio indi nañ leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér.